jërë ngeen jëf mbokk yi nga xam ne yéen a ngi topp 24actu.com am nañu mbégte àndaat ak yéen ci jotaay bi nga xam ne jotaayu koor la ñu ko tuddee jotaayu koor nag nekk jotaay boo xam ne nag lépp loo xam ne nag jëm na ci wàllu koor gi waaye tamit lépp loo xam ne nag jëm na ci wàllu diine ak suñuy invité ak itam suñuy rubrique yoo xam ne nag dañu ko koy jagleel tey ji nag conseil santé dinañ ci ànd ak soxna Astou Sylla moom soxna Astou dina tàmbale ak lépp loo xam ne nag jëm na ci baax koor ak jàngoro yi nga xam ne wala sax benn jàngoro boo xam ne ñu bëri ragal nañ ko te it nag scientifique yi bu ñu seetee xam nañ ne jàngoro joojee koor bokk na ci li nga xam ne nag bu ñu koy def mën nañ cee mucc dinañ ci ànd ak moom waaye bi la jotaay dinañ ci ànd itam ak soxna Mame Fatou Kébé mi nga xam ne moom tamit ci rédaction bi la nekk gan gi nag tey ñu am gan gu mat gan goo xam ne nag muy Serigne Cheikhouna Mbathé nekk jàngkatu xasaayit bu mag boo xam ne ñëpp ràññee nañ ko ci liggéey bu am solo bi nga xam ne nag moom lay def kon nag xam naa dañuy bàyyi rek soxna Astou Sylla mi nga xam ne baaxoo nañoo gunge ci jotaay bi ma bàyyi la nga nuyoog ñi nga xam ne ñoo lay topp ci 24actu.com soxna Astou. salaamaaleykum wa rahmatulah mbokk yi suivre seen site internet bi di 24actu ñu ngi nii ñëpp di ziar ñëpp di leen baalu ak rawatina ci weeru koor bi di nuyu tamit suñu ganu tey nekk Serigne Cheikhouna Mbathé ak soxna Mame Fatou Kébé mi bokkal plateau bi ak El Hadj Ousseynou Ndiaye ci seen émission jotaayu koor gi. jërëjëf soxna Astou bu ñu jox soxna Mame Fatou Kébé moom itam mu nuyoo. waaw salaamaaleykum mbokk yi topp ci 24actu.com dellusiwaat nañ suñu émission bi nga xam ne moom lañ baaxoo di ànd ak yéen muy jotaayu koor nag ñu ci dara ñi nga xam ne ñoo di jànkati xasida yi ñu daal ànd ak ki nga xam moo di Serigne Cheikhouna Mbathé ñu di ko nuyu bu baax a baax di nuyu yéen ñi nga xam ne yéen lañ bokkal plateau bi. voilà ñu ngi koy sant bu baax di ko gërëm mu nekk soxna Mame Fatou Kébé ci jotaay bi nga xam ne mooy jotaayu koor comme ni ñu ko waxee rek ci tàmbali gi bu ñuy tàmbali koor gi dañuy ànd ak ñi nga xam ne ñooy jàngkatu xasaayid yi ak ñi nga xam ne dañuy tagg Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam loolee lépp rek ñu daal di koy jëmale ci weeru koor waxoon naa leen ko Serigne Cheikhouna Mbathé mooy sunu gan Serigne Cheikhouna ma nuyu la bàyyi la nga nuyoog ñi nga xam ne ñoo lay topp ci 24actu.com. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته maa ngi leen di nuyu bu baax di nuyu mboolem ñi bàyyi xel site bi di 24actu waaye di siyaare mboolem ñi bokkal plateau bi Serigne Ousseynou soxna Mame Fatou ak soxna Astou ak mboolem technicien yëpp ñu ngi leen di siyaare bu baax di leen siyaare bu baax te di leen jéggalu te di leen jéggal ñaan suñu borom boole ñu jéggal. jërëjëf Serigne Cheikhouna xam naa dinañ ñëw ci yow léegi ci kanam tuuti incha allah rabbi ni ma leen ko waxee woon rek ñu tàmbali ak lépp loo xam ne jëm na ci wàllu wér-gu-yaram soxna Astou wax nañ ko ak weeru koor ak wér-gu-yaram gi nga xam ne daf koy may doomu aadama waaye itam jàngoro yu bëri yoo xam ne daf koy xeex te yoo xam ne sunu borom digaloon nañu ko Astou bu yàgg te laata scientifique yi di gis lu ni mel soxna Astou. waaw jërëjëf El Hadj Ousseynou tey nag ñu wax ci li nga xamante ni moo di conseil santé tey nag ñu wax ci koor bu ñu koy def mën nañoo mucc ci jàngoro ji di cancer ñëpp sax mën nañ ne dañoo ragal baat bi ci bu ñu déggee tur bi nga xamante ni moo di cancer tey ko sañoon ku nekk rek mucc ci jàngoro ji ndax kii di Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daf daan digle ñu daan woor altine yi ak alxamis yi budul weeru koor te it ni la yeneen diine yi di ko diglee ngir ñu koy def ndax boo xoolee suñu borom subhanahu wa taala mi ngi wax ci alxuraan naan kutiba alaykum siyam kama kutiba ala lazina min qablikum la'allakum tattaqun ñu xool bu baax li ñuy lekk rawatina bu ñuy dog ndax suñu organisme sax soxla na yeneen mbir yu dul ceeb ak yàpp kon nag war nañoo am wér-gi-yaram ndax fagaru mën nañ ne moo gën faju ndax xam nañ ne traitement cancer dafa cher te ñëpp jotewuñu ci mu nekk lu am solo mu mel ni comme ni nga ko waxee rek ci koor gi yaakaar naa ne lépp loo xam ne jëm na ci koor laata docteur yi di wax baax yi ci nekk yàlla moo ñu ko njëkk a digal ba noppi yàlla moo ñu ko njëkk a digal ndax boo xoolee am na xadis bi wax sax naan suumu tasixu wóor leen di ngeen wér kon maanaam dafay confirmer que ne kat wóor am na yenn xeeti jàngoro yu bëri yoo xamante ne mën nañ ne daf koy wàññi yoo xamante ne ci biir ci sa état de santé ci la nekk ndax am na ñu bëri ñoo xam ne boo wooyee rek am na yenn feebar yu bëri yoo xam ne yu la war a dal la mën na wàññeeku bu baax a baax waaw ñu gën a noppal lekk waaw maytu ko bu baax a baax ñi sant Cissé xam naa ñi sant classement Fatou Kébé gi mu nekk lu am solo Serigne Cheikhouna nuyoo bi am na solo waaye comme ni ñu koy waxee rek saxaar bu jubee gaar day korne xam naa nga yëkkatil ñu dara rek bu ko defee ñu daal di jublu nag ci waxtaan bi ak Serigne Cheikhouna Mbathé. bismillahi rahmani rahim wa sallallahu ala sayidina muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman أجابني خير باخ في خلتبا كل وراق بما لي خد اختبا
عجبني خير باخ في خنتابا كل ورقة بما لخال اختابا لواجب باغ ماها خصد المبيلانا فعرفته وهو اللج والأمن ما خابا بيت الذي ليس ينعني ولي بدني ولي يخلده من كم بس خابا إلى سواي الردى تنو بمامهم وبيوسف إلى يدر الباب قلوب من لم يعيبني على وجل ولا يلاخنا مرام ولا الباب ينغاد لي كل ما رام الكرام منا والله راق بما لغد أغتابا ينغاد لي كل ما رام الكرام منا والله راق بما لغد أغتابا سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. macha allah Serigne Cheikhouna Mbathé As ñoo ko déggandoo jàng yi am na solo vraiment ni nga nuyoo tamit xol sedd na ci Serigne Cheikhouna xam nit jafe na bu ñu ne la woon jàkk bëgg a xam ci gàttal kan mooy Serigne Cheikhouna lan nga ñuy wax Serigne Cheikhouna Mbathé. waaw xam naa loolu moom dama koy delloo ci laaj bi nga laaj rek. nit moom. yombul. nit sax léeg-léeg mu réere boppam. waaye daal. taalibe Sëñ Tuubaa laa bëgg a doon. bu dee itam nag. sama askan wala sama. fi ma bàyyi ko. samay maam Kajoor lañ bàyyi ko ñëw Touba. man Touba laa juddoo. ok. fi laa juddoo. toll nii ma toll. li ma ko génn bariwul. di dem ci liggéey bi ak ñëw rek. di yëngu ci xasaay di Sëñ Bamba yi. daal taalibe Sëñ Tuubaa daal laa bëgg a doon. mu nekk lu am solo kañ nga tàmbali ci njàng mi Sëñ Cheikhouna njàngum xasaay. waaye njàng mi nag. bu ko dooree yàgg na. defe naa ni. 88 89. mu nekk lu yàgg lool lan moo la ci dugal da nga nekk ci famille boo xam ne ay jàngkat lañ wala yow da nga ñëw rek mbir yi bëgg mbir yi rek soobu ci. waaw dëgg la sama famille sama waajur daf daan jàng xasida te boo kawuñ nañ koy defee maam moom waaye daf daan jàng xasida sëñ Cheikh Ahmadou Mbacké Gaynde Fatma moom la daan jàngal ba ni mu fi jógee muy jàngal sëñ Mbacké Mouhamad waaye léegi mënatu ko ay nag xëy na loolu am na lu ñu ci lu ñu ci inspiré pour ñu dugg ci njàng mi ginnaaw ba dogal bi wéyee xasida yi moom du lu ñuy doon ci waajur du liggéeyum ndey sëñ bi moo lay baaxee rek nga di ko yëkkati kon xëy na loolu am na ci mën na ci am kii waaye ci génn wàll yàlla la neex rek yàlla la neex ma doon jàngatu xasida li ma ci dugal nag ak bëgg rek moo ma ci dugal li ma koy bëgg xëy na xaw ma sax njariñ li waaw dama ko bëgg rek di ci nam yi ba agsi fii ma agsi xaw ma ne woon danaa dem ba nit di ma ci bëgg wala di ma ci safoo ñàkkut koo ci doon roy xanaa rek moo ma ci dugal kay bi may doog a tàmbali Baye Ablaye Niang roy naa ko Baye Ablaye Niang men roy naa ci mag ñi Baye Mokhtar Mbaye sëñ Xaadim Gueye boobu moom it di débuté roy naa ko roy sëñ Ablaye Seck waaye nag sëñ Xaadim daal laa ci àndal sëñ Xaadim Gueye diir boo xam ni def na fukki at ak lu topp ma topp ci ginnaawam mu nekk lu am solo kañ nga yëg ne yow mii kat tàmbali ngaa nekk ab jàngkat waaw loolu yàgg na avant may dem ci Xaadim boobu jàngkat laa ndax boobu am naa ay awkat di fanaanee jàng boole ci di doog a dem ci moom voilà moo nekk lu am solo xam naa mu bàyyi ñu soxna yi ñoom tamit ñu eggee laaj yi ñu am waaw si Cheikhouna ñu xool ne jàng bi yow mën nañ ne ak bëgg moo la ci dugal est-ce que mën nga ñëw fàttali ban heure moom nga njëkk a commencé jàng waaw loolu nag xam naa
waaye li dikk sama xel nii daal Baye Ablaye Niang daal boo ko yàgg a topp laa ndax cassette bi ko Kàbb Fall arrêté woon mu xaddimaat bi moom laa daan déglu ba daanaka ci laa mokkale mu xaddimaat daan ko toppandoo noonu rek waaye lu jiitu loolu itam teewul ñu daan def ay kuréel di baasantu xam nga xale yi rek nit ki lu mu bëgg baas yu ndaw yoo xam daanaka doo yow sax doo ci xaj daanaka waaye lañ daan def di jàngantu noonu rek muy gën di ko nëbb ñuy def ay tour nag di wër di ko ne di ko aaye ci loolu la soxla ko laata loolu est-ce que kuréel yi nga xamante ne mën nañ ne daayira yi dañ koy def muy kuréelu xasida ndax jot nga cee jaar wala da ngaa jeg saa rek di doo roy ki nga xamante ne mooy Baye Ablaye Niang waaw daayira moom bokkoon naa ci ndax bi may bokk ci daayira wilaaya def naa 90 bi ñu dem Dakar boobu fekk na ma bokk ci waaw muy seen kii boobu ñu fi organisé woon 31 décembre boobu fekk na ma bokk ci xam nga ñoom seenum njàng daanaka li ci ëppoon kuréel la daan doon itam bu siyaar amee xaadim mooy jàng alhaadi rek wala mu barkeelu tuuti boobu njàng mi mi bariwul noonu boobu daal bariwul noonu xam naa dañu ci may ñaari bëy da ya nga tàmbale woon mu bañ a tudd bu ko defee ñu wéyal waxtaan bi ñu xool Baye Ablaye Niang daaju aw lay doon xam naa daaju aw lay doon waaw xam naa sili ala muhammadu seydina muhammadu sili ala muhammadu seydina muhammadu waaw sëñ Cheikhouna ñu gis ne danga ne bi nga duggee ci njàng mi yàgg na ñu bëgg a xam nag ñaata cassette nga ci jot a génne. waaw gis nga jàpp naa ko waaye fi ne nii xam nga cassette nag. mujj gi ni ñu koy génne daanaka da ngay dem rek enregistré ko pour mu leer nga génne ko. waaye nag cassette yi ma ci jot a def pour jaay ko moom. fanaa ñett ci lay toll. ñett soxna loolu ma njëkk a génne. ak maam jaara ba ci topp. ak maam jaara ba ci toppaat. waaw ñett yooyu laa ci jaay. waaye kon dafa am ñaari maam jaara. ëpp na ko. mën na juróom benn defe naa. waaw fi laa bëgg a waxee sax ndax damay gis ne sëñ Cheikhouna yemul ci xas day rek ndax dañ koy gis muy génne ay wolofal di wolofal yu ci mel ne wolofal yi maam jaara yi ngay wax ndax fi mu toll mën nga ñu wax ne yaay bindal sa bopp wala dañuy bind wolofal yi. waaw lu fay man moom bind moom. maam jaara bi ma jëkk a jàng sëñ Moussa Ka moo bind benn astafurlah soxna mi Seex bu sëñ Tuubaa moo bind benn bi ci des sëñ Mamour xam sa diine waaye yi ci des yëpp nag sëñ Mamour moo ko bind yeneen yi ci des yi ma jàng yëpp mën naa ni war naa toll ci juróom-ñaari maam jaara wala juróom-ñett yëpp moo ko bind moom lay def an mu jot bu demee Poroxaan mooy fa soxna si fanweeri bayit ak ñett wala juróom-benn fukk ak juróom-benn bu dikkee nag jox ma ko man itam ma fas yéene at mu jot ma fental daaj tax soxna si moom ma fental ko daaj moom itam jàng ci wala fal yooyu waaw sëñ bi tamit ñu daal di gis ne tamit sa baat dañuy gis ñenn ñi tamit naan baat daajub Cheikhouna ñu naan daaj bi dafa xaw a sew baatu Cheikhouna dafa xaw a sew ñi naan tamit njàng bi dafa yërëmtalu lool ñu bëgg tamit nga dikkaatal ñu ci loolu. sëñ Cheikhouna njàng mi est-ce que jamono ji jàpp nga ne mi ngi dox ni mu waree. waaw bu baax sax par rapport ak bu jëkkoon nag jàngkat bu jëkk ab yalwaankat dañ ko teg rek waaw comme jàngale ak ate alxuraan yi léegi rek ni muy évoluer noonu nu ko raw la jàng xasida di évoluer bu jëkkoon gis jàngkat bu am kër jombul ndax itam xëy na man leen daan dikkal sax jombul buñ ci defoon seen yitte am ko waaye xëy na yàlla moo ko dogalul waaye jamono itam day dox lu mujj ñëw rek gën a sëriñ bi moom lu mujj ñëw gàcceel la weesu xale yi di jàng kan mooy am na ci ñoo xam ne yaa leen jiitu ci njàng mi kan mooy xale boo xam ne tey boo ko gisee rek mu jàng di nga am loo yëg nga xam ne kii am na lu ne ci moom. bari na léegi jàngkat yi mën a jàng dañoo bari. léegi moom problème bi du loolu. waaw doxin wi kay mooy problème mais mën a jàng moom. kon doxin wi daa am jafe-jafe. waaw doxin wi xam nga doxin dafa am solo ci doomu aadama. koo gis mu réussir ci dara rek. am na lu mu doxee ba réussir ci. mais du man kese. dañoo gis ne njàng mi xam naa Mame Fatou naa ko jox ci kanam gis nañ ne yenn xale yi ci dugg dañuy gis ne ñenn ñi dañ naan xale yi dañoo bëri tiitër wala dañoo def nii wala doxinu ba léegi yow loolu en tant que jàngkat boo xam ne yàgg nga ci loolu noo ciy wax. tiitër moom gisuma loolu. xam naa nit jàng nag ñu koy def dañoo bari. ku ci nekk ak li la ci dugal. xëy na nit ñi yemuñu itam. man ngaa gis kenn kuy doxee neen rek nga bëgg a généraliser. déedéet ndax itam xëy na li ñuy jàppee tiitër xëy na. mooy xëy na sol yére yu set. di dox ndànk
di wax ndànk loolu moom nit ku yiw moo ko moom. nit ku yiw te bëgg boppam. waaw bu dee loolu mooy bari tiitar moom. kon xëy na bay bu ñu dugal ñëpp. li ñu bëggoon itam damaa jàpp ne xanaa waruñoo gis jàngkat muy sol yére yu xottiku wala yére yu tilim. ñu di ko yërëm di ko yéneb sarax. ñu liggéey sëriñ bi war a mel noonu. donte njàng mi amul xaalis sax. te war ngaa fexe ba defar sa jëmm. ku la gis bëgg la. xemmem la. voilà ngir xemmem li ngay def itam aussi. ok sëñ Cheikhouna Mbathie lan mooy sa digganteeg njabootu Gaynde Fatma gi ak sëñ Xaadim Naar. ah ñoom laa yaakaar. man sëñ Mbacke Mouhamed ci laa jébbalu. ñoom la sama baay jébbaloon. bi mu fi jógee ma jokk ci sëñ Xaadim. suñu diggante ak ñoom itam lu yàgg la. ci sama maam sëñ Cheikh fekk na ko fa mu dëkk. fanaan fa. mu dëkk bu mu dëkk gane na ko fanaan fa loolu yombul. ñooy suñu lépp daal. ñooy seen lépp voilà soxna su xam naa bu fekkee am nga loo ci yokk. waaw ñu ngi daan ci comme bu dee ci wàllu cant yi nga xamante ni daayira yi nekk ci koñ bi koñ ji dañ koy def ndax wàllu koppar bi nga xamante ni ñu ngi koy jox jàngkat yi yaa ngi ciy yëg sa bopp bu baax a baax. waaw loolu moom xam nga koppar yi moom. ñu su ko bàyyi ginnaaw ndax mooy bokk na dëgg la da ngay dégg sax ñu ngi naan jàngkat yi. njàng kenn du ko fayeeku. loolu waxi daanukat la rek. wax ju teguwul fenn. ndax sëñ Murtala doomi sëñ Tuubaa la. sëñ Ablaye Seck mus na koy siyaare ba noppi. mun ko baa ñi leen di jàngaloo yéen a ngi leen di laaj xaalis. mu xaw a diital tuuti xam naa ñi ma wuti. mun ko dee leen laaj. ndax nit fu mu def daraam fonk ko. waaye loolu day dëgg goo xam ni. ndax fi ne dangay ay nit dañuy ñëw di la jàngaloo. nga ni leen amul solo dinaa ñëw. ñu dem ca keneen. mu fayiku leen. ñu fay ko def ko avance mu denc. kañ fay bu dikkee moom la ñuy gën a fonk. moom la ñuy gën a dalal bu baax. yow mi nga xam ne da nga ni rek yow amul solo sëñ bi laay liggéeyal naa ñëw. lañ lay tegal fële. xam nga jërëjëf sëñ Cheikhouna xam naa nga diggaatal ni tamit ci wolofal yi nga xam ne jot nga koo defal ki nga xamante ni moo di soxna Jaara comme que nee nga bari nga rek mais nga tànn si benn rek boo xamante ni moom waaw moom neex na boo xamante ni bu neex a neex na nga waaw nga dikkal ñu ci rek incha allah dellu kañaat bàkkaat wayaat dellu sulliwaat ndami soxna Jaara ki jaloorem lu ñaaxuwaat ma dellu kañaat bàkkaat wayaat dellu sulliwaat ndami soxna Jaara ki jaloorem lu ñaaxuwaat ta tànk ci géejëm gi saxoo du su gépp wet te tibb ci xeewal yi ko wër dellu sedduwaat nawet baa ngi waamew yàlla waa ngi diwal fu ne lu waay tex mu sax meññit te loo gub mu siqiwaat ku dëkkaale ak yàlla ngi nii bàjjo baa ngi nii kuréy ay jaloore ngi nii di xudwatu saalixaat lu jim njaaga maam jaara di njaag ummu Seyxana borom ndab lu fees lii del kuy ñëw di regg xaat ok jërëjëf am na solo macha allah waaw sëñ Cheikhouna ñu gis ne fi mu toll nii jamono bi ñu toll sa air nga yor te ne woon nga doon nga roy ñoom Xaadim Géey ñu mel ne Baye Ablaye Niang est-ce que ba nga leen di roy da ngaa doon defaale sa air bopp ndax jamono bi ñu toll daa gis nañ sa air bopp nga yor. waaw bi may Baye Ablaye Niang ba ma koy bàyyee roy bàyyiwuma ko roy sax ndax ba léegi banaa barkeelu ci ay airam xëy na bariwul waaye bi may ànd ak sëñ Xaadim boobu fekk na moom ma bàyyee roy ñoom ñëpp sëñ Xaadim rek laa doon roy. waaye xam nga Xaadim maa ngi moom bokkuñu baat. su ma koy roy du ma ko roy ci baatam. ngay jàngee comme ni ma gën a kii. donte mën naa koo roy nag mën naa koo toppandoo waaye nag xam nga li tax ma gën a am équilibre ci li may def. mooy ma jàngee sama baatu bopp. leneen damay dikkal ci sama yëfi bopp yoo xam ni ci yooyu la dem ba inspiré wu. Soxna Jaara bi ñu ko génnee gis nañ mu def benn tabac maanaam nit ñee bëgg ko yow loolu ban yëg-yëg nga ci amaat. yëg-yëg bi de mooy
liggéeyal xëy na soxna si moom. moom mooy koo xam ni ku ko nekkal mu nekkal la. dëgg la bi ñuy tàmbali di jàng ab daajam ak léegi bokkul ndax apporté na lu baree bari. waaye soxna jaara moom du man dong jàngkat boo fi dégg daanaka ñu di ko tudd barkeelu na ca daajam ba mu yóbbu ko fenn fi loolu nag xam nga soxna jaara day nitu ñëpp surtout jigéen ñi te àdduna jigéen daf ci am solo lu ñu bàyyi xel rek ñaare mu kii waaw waaye nag loolu yëpp defuñ ko ngir bëgg a siiw wala déedéet dañ ko doon def ngir liggéeyal ko waaye nag loolu def mu neex nit ñi loolu fekk nu ci waaw neex nit ñi loolu waaw sëñ Cheikhouna ba tey ma waxaat ci lenn ndax tey damay gis li ma la wax léegi rek dangay gis ñenn jànkat yoo xam si ne dañuy roy nit di ko roy ba nga xam ne moom air boppam dong lañ mën a roy est-ce que nag boo defee jataay yi ngeen di tombe nekk est-ce que ñooñ dinañ fa mën a génn niñ war a génne wala kon tey jii di roy nit comme ku mel ne par exemple ku lay roy di la roy ba nga xam ne sax air dong la man est-ce que kooku tey jii baas ba ngay teew bu fa teewee na nga war a jàngee du ngeen ko bokk de xanaa ndax dañ dut jël air di yoraat seen beneen air pour bu ngeen dajee ci baas est-ce que moom du nëbbu daal xam nga baas moom lu mu yaatu lu mu xat-xat kuñ fa woo rek am nga fa ko am nga fa lu tax ñu wax naa woon nañ ko fa rek moom ñu ko fiy déglu lu mu mën a wax dañ ko déglu waaw voilà mu nekk lu am solo mu fàttali ne tey ñi ngi dalal Serigne Cheikhouna Mbathie nekk jàngkatu xasaayit boo xam ne ràññee nañ ko lool voilà mu nekk lu am solo waaw soxna su xam naa waxtu bi li ci des bëriwut ñu dem ci question yu mujj rek incha allahu rabbi balaa moo yëkkatiwaat incha allah. waaw si Cheikhouna est-ce que mën nañ xam yenn relation nga am ak yeneen jàngkat yi. waaw relation bu baax nag ñëpp nag waaye mu kenn ñoom ñëpp samay wëlëre lañu ñëpp ma yéene jàmm ma yéene leen ko waaw tamit ñu gis ne képp koo xamante ni dangay jàng rawatina ku mel ni yow nga xam ne ñu bari ràññee nañ la faaw nga am li nga xamante ni ñoo di ay awkat say awkat est-ce que am nga ñu bari ñoo xamante ni mën nga ne ñoo ci mën a cité lañ ne ñii kat buñ yëkkatee rek ñoo xam ne kii awkatu suñu Cheikhouna Mbathie la. waaw xam nga aw nit mën na lay aw te du la roy ñoom laa ëppale sax ñi may aw di roy ñeneen ñoo ëpp ci sama kuréel ñi ma fay roy bariwuñ waaye xëy na bu dee ci seen wàllum njàmbaar njàng mi moom njàng du mokk njàng moom jàng la tudd ñun ñi ci nekk sax bés bu ne dañuy jàng kon nag ñoom ñi nga xam ne ñoo topp ci ginnaaw li ma leen di gën a wax daal mooy ñu gën a góorgóorlu ndax dara yombul amul benn mbir bu yomb dëgg la nag ndimbal am na waaye itam da ca fekk loxol borom ci ñoom ñu xëy na bu fekkee li ma bu ma déggul kii bi laaj bi dëgg-dëgg yi xëy na ñi may roy ku ci gën a niru kooku moom awuma awula waaw voilà jamono ji lan mooy ay projet wu sëñ Cheikhouna Mbathie ci wàllu njàngum xasaayid yi waaw naa lii day yaatu na ndax lii ñuy def dañ ci jublu liggéeyal sëriñ bi bëggunoo yam ci njàng kese itam dëgg la njàng mi am na solo lool waaye itam bëgg nañoo def leneen loo xam ni lii mooy njàng mi mooy jur loolu waaye lépp du génn liggéeyal sëriñ bi rek waaw nekk lu am solo defar daara ñi nga xam ne dañ la koy jox seeni waajur dañuy am ci yow cofeel jox nga yar leen ci diine et cetera ak yeneen njàng mi itam lu ko gën a lu mel ni ay studio yoo xam ni da nga fay mën a dem di tàggatu waaw koo xam ne itam bëgg na loolu nga yombal ko soppe yi gis naa ne bari nañ sura lool macha allah ndax sura googu rek la ngeen wala amaan na ci yeneen koñ déedéet sura yemuñu sura soppe yi ñu ngi fépp yaatu na daal surtout léegi technologie bi ni mu avancé partout dans le monde mu nekk lu am solo ndax génn bi ndax yow génn yaa ngi ciy génn li nga def nii ndax yaa ngi di jàng di génn Cheikhouna maa ngi ci génn waaw pour Europe waaw Europe moom xam naa ñi ngi fay bëgg a dem waaye Afrique moom dem nañ fi fu bari defe naa bi ñuy bëgg a woor rek laa jógee Bamako daayira soxna jaara bu doon màggal soxna si foofu ñu jàngale woon leen
bu dee Europe nag. tàmbalee gu doon waaye ñoo ngi ci am bëgg-bëgg. ñu ngeen di waaw yàggatul incha allah rabbi jërëjëf suñu Cheikhouna kon Astou xam naa ma jox la yow nga tàggoo balaa ñoo joxaat suñu Cheikhouna rek. waaw di wax ne émission bi moom macha allah ni lay doxee saa su nekk rek muy jotaayu koor gi di sant bu baax di gërëm suñu invité di suñu Cheikhouna Mbathe di wax ne macha allah te yal na suñu borom gën a wéral baat bi rek li mu bëgg ci xasida yi moo ko xam yal na ko suñu borom defal te lépp lu mu ci yóotu rek yal na ko suñu borom jotala tamit doon di gën ci moom di wax ne émission bi nii rek lay doxee di santaat bu baax di gërëm ñi ñu bokkal plateau bi El Hadj Ousseynou Ndiaye soxna Mame Fatou Kébé ragal koor di sant suñu caméraman yi suñu Cheikhouna Ndiaye ak sëñ Moussa ak Cheikh Diakhaté kooku santam bi xam naa na xari na loolu nag dafa ragal koor di sant bu baax di ñaam yi nga xam ne mooy jàpp ci montage bi di leen jox dig daje ci yenn jotaay ci seen émission jotaayu koor gi wasalaamaaleykum wa rahmatulah wa barakaatu. waaw jërëjëf ñu daal di sant ñi nga xam ne ñoom lañ bokkaloon jotaay bi muy daal di tàmbale ci yow mi nga xam ne moo di Ousseynou ak Asila ak suñu Cheikhouna mi sëñ Cheikhouna ndax biñu dikkee xam naa tamit yombalal nañu ko invité bi loolu tamit ñu la ciy sant bu baax di la ci gërëm bu baax di wax ne nag seen émission jotaayu koor xam ne nii rek la baaxoo saa su ne ñu ci dalal ñi nga xam ne ñoo di jànkati xasida yi daal di jox dig daje rek ci beneen émission jotaayu koor di sant ñi nga xam ne ñoo di suñu cameraman yi. sëñ Cheikhouna xam naa bu fekkee ne xëy na amoo loo ci yokk donte jotaay bi xaw naa gàtt te yéene ji yaatu woon na lool bu fekkee am nga loo ciy yokk rek wala looy tàggoo ñu bala ngaa yëkkati dara xanaa sëriñ olofalu sëñ Salim moom yaakaar naa bëggee nañ koo tëjee incha allah nee na koor gi miti na waaye ma bàyyi la nga tàggoo kon looy waaw. parce que yéene ji rek mooy feeñ. bu defee du xaj ci jotaay bi. waaye nag lu mu toll rek. ñu xam ni. ñun ak yéen ñoo bokk lu bëgg. wallaay ñëpp lu baax la ñu. soxna Mame Fatou ñu ko waxee. bi ñu ko yëgee yàggul. maa ngi woon ci ay yitte itam waaye nag. dañuy liggéey sëriñ bi. xëy na am na ñoo xam ne ñu ngi fa sori. nga di bàyyi si bi xel. fu ñu mën a yëgee sëriñ bi lu mu néew néew itam. luñ leen ko xel. voilà mu nekk. xam nañ leen bu baax. yàlla liggéey bi jëm kanam. amiin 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 ñu ngi koy sant bu baax di ko gërëm Serigne Cheikhouna Mbathe tey moo nekkoon sunu gan ci jotaayu koor nekk jàngkat bu mag boo xam ne ràññee nañ ko lool ci njàng mu neex mi yaakaar naa wolofalu soxna Jaara bi mu ko yëkkatee yaram yi daw na macha allah ci baat bu neex bi nga xam ne am na ko waaye tamit jot gi nga xam ne may nga ci sa jot ngir wuyu si ci bile jotaay bi ak oyof gi ñu ngi la ciy sant bu baax di la ci gërëm di ci sant soxna Mame Fatou Kébé xam naa dama lay jox rek nga tëjee wolofalu Serigne sax xam naa koor gi mitti na lool ci kii waaye dañ koy barkeeloo rek wala falu Serigne Saliou bi ndax xëy na soppe yi bëgg nañ ko lool ñu tëjee jotaay bi ndax noonu lañ taamoo di ko tëjee jotaay bi incha allahu rabbi di dox daje incha allahu rabbi beneen jotaay ko sëñ Cheikhouna bismillah moo xëy nga boor suuf ci yàlla buur bi ay baay saal mooy baay daara ak ndongo daara di jooyle baara ci yàlla buur bi man saa fit wi dem na sama xol bi rën naa ndax yaakaar ja dem na ci yàlla buur bi ko seen mu muuru rankoñ yey tuuru xol yépp muuru keroog ci yàlla buur bi ku sin mu naa cam ay nax la bul gëm Sëriñ Saaliw du koy dem ci yàlla buur bi waaye bu yëgsi day seen baraag ba farteen xel dem ca kamumin ci yàlla buur bi ay baay saal sangum mbindeef yi borom jannatul mahwa soppem mbindeef yi wiital na buuy ci yàlla buur bi doo ngay xëy goor ci kër ga yoor yoor di ma koy joor ci yàlla buur bi di jàngal xuraan di sant kay ñaan buur yàlla xufraan ci yàlla buur bi ndax doo nga yaay jooy am tërbiyaay jooy am jàkka yaay jooy ci yàlla buur bi kuy jàpp doo nga yar ko xamal ko yiir ko te aar ko ci yàlla buur bi